la solution mi ngi en face Walfadjri am nañu ndoxum siti. ñoo man si tawat yi fii si Sénégal am nañ ndoxum siti mu lay faj ba nga wér si kàttanu yàlla. am nañu hémorroïde. hémorroïde bu lay faj si biir ak si biti. estomac. estomac it bu baax a baax am na. asthme. asma it am na fi. ballonnement. am na fii si butigu solution ballonnement. mag wala xale buy saw. si loo yëg dem saw ñëw tëdd. raay mu sedd. guy yu. am na fi. li nga xam ne nag moom mooy tànk yi xar. jël nga tay si rek moom dafa nekk en rupture ba léegi asa. non non am na ñëw na jëlal nga léegi. suy si. waaw. jëlal nga suy si rek tàmbalee mbëkk. waaw léegi ni ñu ko ak discipline yaram yëpp. kii def ah suy kon du tey. waaw wow dafay tay efficace. kay. yaa waaw koy bii defal. moom jëlal nga tay si rek tàmbalee kaj ji bii moom kaj ji far force la moom hélas ngi nii du ma bàyyi ma fenn. bii non kaj kay amul benn garab booy kaj. ah même garab bi la bul fi nekk di wax naan bi c'est que même garab bi la. waaw. mais amul. Format lenn moo ci changé. même garab bi la. Tay ak balaa suy. nga naan boo naan bii ak bee. tay ak suy. non déglul pour mu leer même garab bi la mais comme que bële daf doon bu yàggee. da Day nga yàgg. doon nit ki da doon am problème pour utiliser ko parce que da doon. Day wow. yooyu après il faut nga tooyalaat yooyu moo tax léegi mu nekk en poudre. d'accord léegi mu gën a kii nga xam ni bu la neexee boo tooyalee bu sa tànk tooyee boo kiiwee rek. mu dem. mën nga ko ci suy après. jeex mais kaj gi doo ma bàyyi ma fenn. kaj ji waxuma kaj. kaj ji bokk ci moom Assane. amul benn garab booy def boo kajjaatee sa tànk day gën a xar. mais biir du nga Assane ñu dem ci néew kàttan. bàcc mu leer naññ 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 ba bët seet wicc si kàttanu suñu borom nga dem liggéey yokk. si lu war a yokk bu la leeree ni wurtu yokk jërul ngay ñëw jërul ngay woote d'accord. da ngay xool ba xam ne lii kat baax na normal na yaa ngi am li nga bëgg mais nga gën a am li nga bëgg nga ñëw boo ñëwee si kàttanu yàlla dina yokk ku bëgg karaw gu ruus guy damm ak gu néew. waaw fépp foo war a am karaw te gis nga ni fii kat karaw gi ma fi soxla doyu fa jëlal nga def ko fe si kàttanu sunu borom karaw googa dana am ba nga doyal sax d'accord mi ngi noonu alaaj di leen ci yóbbante koo xam ne nag fii la jaaroon bañ mayoon ko siti keroog bi mu ñëwee soxla ma ne ko demal ci Assane doom jaa amoon siti nee na alhamdulilah siti yaag góom yaag picc yee wér na waaye nee na ma nag karaw gu rus gaa ci des daal mu bëggoon karaw ma ne ko nag karaw gi moom non bu sutee ba dañaay rek karaw gi léegi ñu ne. waaw ma ne ko karaw gi moom karaw gi mu ne ma nag karaw laa bëgg léegi mi ngi noonu bi dajee rek. karaw gi léegi bu ñëw incha allah ci kàttan. waaw